Toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. jaajëfal mobilisation wu coalition des associations de presse boobu ba tey bàyyiwuñu gis nañu marche bu am solo biñ fi organisé jógee place nu mu tuddati école normale supérieure jëm Jet d'eau boobu ba tey bàyyiwuñu tey jii nii ñu organisé waat nan lañ koy wootee encore nan lañ koy woowee conseil de presse. sama recommandation forte bi may def démb wax naa ko Ibrahima Lissa Faye mooy que conseil de presse bi mu muter vers un conseil de la démocratie sëñ Saliou Guèye bi nga xamante ni moom moo fi jóge léegi wax na ko bu fekkente ni dañu foog ni lii nii ça ne vise que c'est un acte isolé qui ne vise que Pape Alé Niang journaliste et qu'il faut se battre pour la libération que de Pape Alé Niang parce qu'il ne s'agit que de lui dañuy nax suñu bopp. Emprisonnement wu Pape Alé Niang ça participe d'une stratégie ak d'un choix d'un état policier d'un gouvernement bi nga xamante ni je l'ai dit c'est un état voyou buy utiliser ay pratiques yu voyou antidémocratique pour di noot ay citoyens. On parle de Pape Alé Niang mais on peut parler de Abdou Karim Gueye Xurum Xaq yéen ñëpp xam ngeen ko c'est un activiste engagé pour ce pays pour des luttes. Cheikh Omar Diagne aujourd'hui ils sont en prison, les causes pour lesquelles ils sont en prison au pire des cas ça aurait dû peut-être faire l'objet d'un flagrant délit ñu juger leen seeni avocat ñu ñëw ñu défendre leen. Encore que dans un état de droit kenn du leen tëj pour les raisons pour lesquelles ils sont en prison aujourd'hui. Depuis des mois ils sont en train de croupir en prison. De la même manière que d'autres Sénégalais yi nga xamante ni pour des raisons vraiment injustifiées antidémocratiques ñu ngi leen tëj ci kaso yi ci coobareewu nguuru Macky Sall googu tey moom moo tëj Pape Alé Niang suba Momar Diong lay doon gannaaw suba mu doon Dissa Préra gannaawaat suba mu doon je sais pas Ibrahima Lissa Faye en tout cas gannaawaat suba mu doon bépp journaliste bi nga xamante ni dafa jàpp ni il doit rester debout et il doit continuer de se battre pour les principes pour défendre les principes yi nga xamante ni moo tax mu engagé wu ci nu mu tuddati corporation journaliste. Loolu moo tax la recommandation que je fais et que Serigne Saliou a fait tout de suite mooy il faut que les forces se retrouvent, il faut que tous les citoyens qui se battent pour la démocratie, pour l'état de droit au Sénégal, pour sauver le peu qui reste de notre démocratie, que toutes ces forces se retrouvent. Pour man il n'en est pas question d'avoir encore beneen conseil de presse bi nga xamante ni ñun lay regrouper et que c'est pas ouvert à toutes les autres forces. Je pense que Ibrahima Lissa Faye am na ay jéego yu mu nekk di ci def vendredi prochain nee nañ dinañ ko déglu. C'est de la poudre aux yeux, c'est des gens qui savent jouer, Abdou Karim Gueye ak ñoom Cheikh Omar déglu nañ leen depuis xaw ma ban vendredi ñu ngi ci kaso bi. Vendredi c'est juste de la poudre aux yeux parce qu'ils savent que ak grève de la faim bi nga xamante ni mu ngi koy def sénégalais yëpp di ko naqarlu dina am ñu ko naqarlu bugg jóg ñu créer loolu pour ñu dalal nit ñi pour que nit ñi ñu toog ñu jox leen Doliprane ñu naan buñ ko nangu. Vendredi ils vont l'écouter dans le fond du dossier. Bu ñu fi nekkee encore di nekk ñun dans notre conseil de presse au lieu d'aller à une autre échappe qui fédère toutes les forces de ce pays avocats yi dinañ déposer demande de liberté provisoire ñu bañ ko muy demee noonu il faudra 15 jours encore pour une autre requête. Donc man ce que je suggérerais mooy vendredi prochain dans l'après-midi qu'il puisse y avoir une grande rencontre qui fédère et la presse et toutes les forces démocratiques de ce pays et pour aller vers une grande manifestation pour la démocratie du Sénégal, pour la libération de tous les otages, de tous les Sénégalais qui sont injustement emprisonnés par ce régime voyou qui utilise des pratiques voyous pour di noot ay citoyens pour di xoqatal ay citoyens yi nga xamante ni ñu ngi jibal ay kaddu yi jëmul ak en tout cas li nga xamante ni moom moo arrangé nguuru Macky Sall. Donc loolu laa amoon li may wax muy une recommandation. Je pense que Ibrahima Lissa Faye ak ñi mu àndal déjà ñu ngi ci yoon boobu il faut qu'on aille vers ça. Merci beaucoup jaajëf. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.